maa ngi leen di nuyu di amaat mbette ngeen ñëwaat fii am ak man waxtaan man la madame Oumy Diouf présidente association Nanoor Sénégal. macha allah mun naa ne jamono ji ci côté formation yi Sénégal mu ngi ci gën a ubbi bëtam muy ci jigéen ñi muy ci góor ñi muy ci ndaw ñi parce que sans la formation gëm naa ne fi ngay jëm doo sori te léegi nit ñi ñu ngi ci bàyyi xel bu baax xam ne dañoo war a former wu avant tout rawatina nag sama mbokku jigéen ñi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ñu ngi formé wu te yaakaar naa ne même jeunes yi sax léegi ñu ngi ciy gën a dugg ci métier bi ndax la formation d'abord avant tout na nga formé wu ba pare nga mën a def sa développement boo xam ne danga koy teg ci yoon. jumtukaay yi moom wax fa dëgg yàlla sooxe na bu baax a baax ñun ñi nga xam ne tout le temps ñu ngi ci terrain bi di dem ci dëkk yi nga xam ne dañoo sori yàggul tuuti bi ñu jógee Ziguinchor Bignona ñu ngi gis ne mango bi mu ngi yàqu màdd bi mu ngi yàqu ditax bi mu ngi yàqu seen loxo te loolu du yoon. xam nga bay li ngay bay ba pare mu meññ muy yàquwaat sa loxo loolu dara gënu ko métti te ñoom ñu ngi koy dund ba tey te du si ñoom kese même yeneen dëkk yi Richard Toll secteur yooyu noonu yëpp da ngay gis dañuy bay mais day yàquwaat seen loxo ndimbal boobu soxla nañ ko bu baax ci état bi ndax soxla nañu ay chambre froide soxla nañu ay machine de transformation yooyu yëpp jigéen ñi soxla nañ ko ak ndaw ñi mais nekk na loo xam ne xaw na sooxe ci seen côté bu baax a baax. jigéen ñi moom wax fa dëgg yàlla macha allah ñi am nañu xam-xam bi am nañu compétence bi te yaakaar naa am nañu yaakaar ci gouvernement bu bees bi ñu gën see def ay jéego gën a dugal jigéen ñi ci biir gouvernement bi parce que am nañ fa place te lu góor mën rek jigéen mën na ko. mun naa joxe benn exemple ci suñu yaay madame Aminata Touré nekk na jigéen ju mën góor mi ngi def liggéey bu rafet ci Sénégal moom royukaay la te jigéen ñu bari ñu ngi roy ci moom rawatina man mi toog kon man am naa yaqin ne gouvernement bi bu bees bii nii ñu ngi tàllal loxo son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu gën a gestu jigéen ñi parce que jigéen ñi ñu ngi takk seen sër boo duggee ci biir dëkk yi ci biir àll yi yaa ngi leen di gis ci biir tool yi yaa ngi leen di gis ci marché yi ñu ngi partout di daan seen doole transformation bii nii kenn mënu leen ci ñu ngi ciy def lu doy waar li ñu soxla moom mooy ñu leen dooleel ci wàllum formation ci wàllum écouler aussi seen marchandise yi parce que dañuy def formation ba pare fabriquer ay produits mais pour ñu génnee produit bi seen loxo pour jaay ko loolu dafay nekk ay jafe-jafe ci ñoom te ñu ngi tàllal gouvernement bi pour mu jàppale leen ci wàllu boobu tamit. parité bi moom war nañ ko ñoŋal bu baax a baax ndax dafa des te loolu Sénégalais yépp xam nañ ko dafa des war nañu gën a jox jigéen cëram ak gëddam ak dayoom parce que lu jigéen bokkul rek man gëm naa ne du neex te gëm naa ne aussi tamit du sori ndax suñu borom moo leen ko cëralee ba tax na parité boobu noonu ngay wax président war nañ ci gën a mën a dugal yaatal ko ndax jigéen ñi gën a mën a gis seen bopp partout nag ci gouvernement beeg secteur bu nekk mu gën a impliqué soxna yi ci biir.